ثم ربيعة وأيمان عبد الله ذو الحرم وصلي يا إلهي واجزينا أبدا عنا محمدنا مختار في الخدم. الفصل الثامن عشر في ذكر أمهات أعمامه صلى الله عليه وسلم وذكر أخواله. li mooy buntu fukkeel bi ak juróom ñett. buntu boobu Cheikh El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu dana la ca wax baay yu ndaw yu yonent boobu ana ñan ñooy seeni yaay. dana la wax itam ñan ñooy najaay yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ummu buraarin wa abbaasin nutaylatu sagiran wa kabbir ida ma shita lam tulami. ummu buraarin yaayu biraar wa abbaasin ak abbaas nutaylatun jigéen du ñuy wax nutayla mooy seen yaay. kon kooku soxna sa Abdul Muttalib la. Cheikh El Hadji Malick ne la nutayla moomu nag sagiran na nga ko tuutal te mooy nga wax nutayla. wa kabbir na nga ko réyal bu la neexee nga na nutt la. ida ma shita bu la soobee soo ko defee day ñi xam istiqaaq muy sarfu lam tulami defu la yedd. dégg nga muqawwimun hamzatun fa'addu safiyata min haalata binti wuhaybin jidda tuxtarami. muqawwimun muqawwim doomu Abdul Muttalib la. hamzatun hamza doomu Abdul Muttalib la. fa'addut na nga limaale safiyata safiya bàjjal la ci yonent bi. ñaar ñi jiitu bàyyi yu ndaw lañ ci yonent bi. ñii seen yaay min haalata mi ngi jóge ci jigéen bu ñuy wax haala moo leen jur. haala moomu binti wuhaybin kay doomi wuhaybu. Cheikh El Hadji Malick ne yow mi nga xam ne nag yaay déglu xilaas wala nga di ko jàng jidda na nga farlu toxtarami war maaleef la. lubnaa abu lahabin minha safiyatu haarifun wa arwaafa minha duuna muttahami. dégg nga lubnaa abu lahabin minha mu nga jóge ca moom. maanaam abu lahab jigéen du ñuy wax lubnaa moo ko jur. soxna sa Abdul Muttalib la moom kenn rekk la. am na nag ñu wax ne am na keneen kum bokkaloon dafa dee ci ak ndaw. dégg nga fu ngeen teg xaarisun xaaris minha safiyatu safiya xaarisun ak xaaris wa arwa ak arwa fa minha. kon danga naan xaaris ak arwa jigéen bu ñuy wax safiya moo leen jur. fa minha mi ngi jóge ci jigéen bu ñuy wax safiya mooy seen yaay duuna muttahami ci lu dul def le. yaa ngi koy topp de. amma mumannaatun qad qiila waalidatul. amma mumannaatun su dee jigéen bu ñuy wax mumannaa qad qiila neef na waalidatul gaydaaqi moo jur gaydaaq doomi Abdul Muttalib la moom gaydaaq. mumannaa soxna sa Abdul Muttalib la. xijilin ak xijili kay nee na it ni itam mumannaa ko jur. alaama ca la nga xam ne ànd baadihim mi nekk na fa lenn te ñuy bind siira di gëstu mbir yonent bi ak baayam yu ndaw ya ak bàjjanam ya ak ña leen jur. wabnul qutaybati da tafsila jaa bihi kitaabahu raaji'an tadfar bi dil xikami. ibnul Qutayba bindkat la bu mag ci histoire. am na ci téere mi benn téere bu rëy bu mat a jàng bu ñuy wax uyuunul axbaar muy bëti xibaar yi la ko tuddee. Cheikh El Hadji Malick nee na moom ibnul Qutayba jaa indi na bihi ci moom ak sa tafsil gi
raajaan na nga yëraat kitaabahu téeréem ba soo ko defee tadfar kon nga tuuf bi dil xikami ci yile xam-xam muy Abdul Muttalib ñaata doom la am yu góor ak yu jigéen ñan ñooy bàjjenu yonent bi di baayam yu ndaw ak bàjjanam yee baayam yu ndaw yi ñan ñooy seeni yaay ak lim ba ñaata la wa fiihi baadu ixtilaafin min mawaahibina lakin rahmata rabbi fi ixtilaafihimi wa fiihi nekk na ca seen lim ba nag baadu ixtilaafin lenn ak wuute wala wa fiihi nekk na ca téereb Ibnu Qutayba baadu ixtilaafin lenn wuute min mawaahibina ak suñ téere bii nga xam ne mooy mawaahibul laduniya te mu bokk ci téere yi ñu sukkandiku ñun Cheikh Al Hadji Malick bi ñuy bind xilaas nee na soo ca demee ñaari téere yooyu danañu wuute Cheikh Al Hadji Malick ne lakin rahmata rabbi wante yërmande sama boroom fi ixtilaafihimi aji nekk la ci seen wuute ga nga xam ne ci xam-xam la tege woon mooy ixtilaaful umma wala aimma rahmatun su fekkee wuute ga ci xam-xam la tege dégg nga de loo teg axwaaluhu aswadun abdu yahuusa furay moom ngeen def atun wa faariqati zurqaanu jaa bihim axwaaluhu najaayam ya aswad cala ibnu wahab al yaxuuf ak abdul yaxuuf cala furayatun furaya ibnu wahab ca najaay yàlla wa faaqitatun moom ngeen def de waafiqa wa faaqita lu ngeen def yéen faaqitatun waaw moom itam faaqitatun itam ca najaay yàlla a zurqaanu sëriñ bu ñuy askane ca zurqaan jaa indi na bihim ca ñoom وفاقدة زرقان جابي وآمر الصبا ذرات للكذا حسد رشدان دودان تمال أتلات صلي يا إلهي واجزيا أبدا مولانا عنا محمد